ñu 9 audience daanaka ñi ñu dalal ñëpp société la yoo xam ne ñi ngi ci top 500 ci sociétés yi gën a màgg ci àdduna te ñoom ñëpp wax nañu seen yéene wala seen décision sax ñëw établir au Sénégal waaye bi ci gën a am solo mooy ki nga xam ne yéene mooy ñëw taxawal aciérie ci Sénégal xam ngeen aciérie du industrie bu ndaw c'est une industrie très lourde ci daje yi ñu doon daje tey bokk na ci li gën a am solo boo génnee ñi ñëw ñëpp wax seen yéene ci taxawal ay centrales électriques au Sénégal mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a investir ci industrie léegi te bi ma ci gën a frappé mooy industrie métallurgie boobu te ñooñu ñoo gañe tey ñoo yor tey mine bi ëpp doole ci Afrique yépp ci miinu fer te mu nekk fële ci Guinée waaye ñu bëgg ñoom la usine bi koy transformer ñu andi ko def ko biir Sénégal kon loolu yii nag bokk na ci li ñu andi woon ci Chine ak yeneen yu mel ni jëflante ci wàllu finance publique ndax wax naa léegi situation bi ñu fekk finance su réew mi biñ ñëwee li ñu waxtaan ak kilifa réew mi ba tey jii ci jotaay bi ñu am feddali nañ leen ni ñun Afrique boobu nga xam ne daan tàllal loxoom di yelwaan ak di saraxu Afrique googu jeex na bu dee Sénégal en tout cas fii rek yàlla ñu fi kon ñun partenariat la ñu ut si partenariat gagnant-gagnant équilibré investissement la ñu bëgg ci réew mi loolu la ñu ut si fii ñëw ñu saraxu ñëw ñu yelwaan xam nañ lan mooy suñu potentiel réew te discours boobu bi mu tombee ci nopp ñi ñu doon waxtaanal ñun gis nañu effet bu mu def ci ñoom ak engagement yu jël ci accompagner ñu ci loolu nga xam ne mooy suñu mbébét waaye doonte wax nañ leen ni ñëwuñu pour tàllal loxo lu gaaw moom président Chine yëkkati na ay milliards yu takku ne lii don la goo xam ne maa ko jox Sénégal du ñu ñaan de ñaanuñu ko waxuñu ko sax lu jëm ci loolu moo ko defal boppam boo seetee tey li nga xam ne mooy li nga xam ne stocku don bi nga xam ne Chine jox na ko Sénégal te jëfandikooguñu ko mat na 100 milliards yoo xam ne donation la loolu bokkul ak les prêts concessionnels nga xam ne lu ñuy lebal la ci anam yu yomb bokkul ak yeneen yoo xam ne tey Chine mu ngi koy def kon réew mu jara jaxasool la feddali nañ leen ni ñun Afrique boobu nga xam ne daan tàllal loxoom di yelwaan ak di saraxu Afrique googu jeex na bu dee Sénégal en tout cas fii rek yàlla ñu fi kon ñun partenariat la ñu ut si partenariat gagnant-gagnant équilibré investissement la ñu bëgg ci réew mi loolu la ñu ut si fii ñëw ñu saraxu ñëw ñu yelwaan xam nañ lan mooy suñu potentiel réew te discours boobu bi mu tombee ci nopp ñi ñu doon waxtaanal ñun gis nañu effet bu mu def ci ñoom ak engagement yu jël ci accompagner ñu ci loolu nga xam ne mooy suñu mbébét waaye doonte wax nañ leen ni ñëwuñu pour tàllal loxo lu gaaw moom président Chine yëkkati na ay milliards yu takku ne lii don la goo xam ne maa ko jox Sénégal du ñu ñaan de ñaanuñu ko waxuñu ko sax lu jëm ci loolu moo ko defal boppam boo seetee tey li nga xam ne mooy li nga xam ne stocku don bi nga xam ne Chine jox na ko Sénégal te jëfandikooguñu ko mat na 100 milliards yoo xam ne donation la loolu bokkul ak les prêts concessionnels nga xam ne lu ñuy lebal la ci anam yu yomb bokkul ak yeneen yoo xam ne tey Chine mu ngi koy def